أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallama qaal raghima anf thumma raghima anf thumma raghima anf man adraka abawayhi inda alkibar ahaduhuma aw kilayhima falam yadxulil janna rawahu muslim. Abu Hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi ne raghima torox na an fu bakkan summa raghima topp torox na an fu bakkan summa raghima topp torox na an fu man bakkanu ka nga xam ne adraka jot na abawayhi ñaari way juróom indal kibari fa magga ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar aw kilayhima wala képp ci ñoom ñaar ñëpp falam yadxulil janna te duggul aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bakkan torox na waaye waxul bakkan ban ak kan dellu waxaat ko ci ñetteelu mu ne bakkanu ki nga xam ne fekk na ñaari way juróom ci mag nga xam dund na ak ñaari way juróom ñu nekk mag wala sax mu dund ak kenn ci ñoom ñaar wala ñoom ñaar ñëpp te liggéeyul ca ñoom luy waral mu dugg aljana muy lan ak mbaax mu jëme ko ci ñoom mu rafetal jëme ci ñoom na ko alquran santaane nga xam ne rafetal jëme ci ñaari way jur topp leen déggal leen ba nga xamee nekk nañ mag nga dimbal leen taxaw leen bàyyi xel bu baax taxawaay amoon ci yow itam ba nga nekkee ndaw nga xam ne néewoon nga doole ndeysaan ñoom it ñu dem ba nekk mag dikk ñu néew doole nga war leen a taxaw sa kem kàttan waaye itam déggal leen rafetal bu baax jëm ci ñoom ñaar bañ leen a wan ginnaaw bañ leen a sàggane loole day mbégte nga ca mbégte ma mooy lan tàbbik aljana waaw kon daal déggal sa ñaari waajur baax ci ñoom ñaar rafetal jëm ci ñoom ñaar tàbbik àjjana nga ca rawatina nag jamono ba nga xamee ne nekk nañ mag néew doole kon képp koo xam ne yàlla taw féexal na nga dund ak say ñaari waajur ñu nekk mag taxawul leen sa kem kàttan te bu leen sàggane bu leen wan ginnaaw waaw dimbali leen la nga man ci ak njekk ci rafetal jëm ñoom amul ñeewante ñoom baax a baax itam ni ki nga xamee ne rek ñoom taxawoon nañ ko yërëmale woon ko ca ba nga nekkee ndaw loolee su amee rek yow moo may def loolee da nga tàbbi aljana waaye ka deful loolee wan ginnaaw loolee nag mooy ka nga xam ne toroxtaane ñeel na ko alkane ñeel na ko yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh